waxtaan ak suñu baay daam jigéen bu nga defee mu nuyoo ñëwaatal ñu ci li nga xam ne si ne mooy solo ak gàmm gi ak woote bi nga xam ne si ne sëriñ bi woote na ko ak wuy si gi nga xam ne si ne mbokki taalibe yëpp wuy si nañ ko kon baay daam bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Cheikhouna noo ngi lay nuyu di nuyu mboolem bokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal site bi muy Soldat TV di nuyu mboolem jullit ñëpp di nuyu taalibe yëpp fu ñu mën a nekk di nu seetaan wala di nu déglu noo ngi sant bu baax a baax ci daje gi ñu dajawaat tey fii ci Touba Belel ci ëttub Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad ngir dundalaat ndigal lii nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak moom muy dundal bisub gàmm bii nga xam ne noonu nga ko waxee bis la bu tonawu ci nun ndax niñ koy waxee at mu nekk dañ cee dajale ñaari ndigal ndax ku ne xam ne gàmm ndigal la loo xam ne Serigne Touba moo ko santaane woon ba noppi daan ko def ci njaareem di ko ànd ak mag ñi ñëpp teewe ko mu di ko dundal fonk ko lool Serigne Saliou waxoon na ne mboolem ñi ko xam daanañu dàkk weeru gàmm ngir xam ne ci la mbégteem di ëppee li ñuy sàkku ci moom it ci lay gën a yomb ngir bu ñëwee day ànd ak mbégte lool ngir li mu doon weeru sangam ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon muy ndigalul Serigne Touba loo xam ne kuy murit rek am nga ndigal ci di ko màggal ngir jëfee ndigalul Serigne Touba loolu waaye nun ñu amaat ci leneen ndigal muy ndigal li nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko joxoon Serigne Cheikhouna ngir muy dundal bis bi te di ko dundale fii ci Touba Belel ndax noonu nga ko waxee bis bi ni ñu ko sëriñ bi nettalee nuy dégg nun ñëpp at yu bari fii ci penc mi buñ koy siyaare sëriñ bi dafa wax ne kabbu gay la ko daan defee ndax fa la ko sëriñ bi féetale woon mu di ko fa defee at mu nekk ba am at moo xam ne ginnaaw moom dafa takkoo woon ak sëriñ bi ànd ak moom liggéey bi mu doon liggéeyal sëriñ Touba ne ci daara ji ak di taxaw tool yi am ci at moo xam ne am sëriñ bi dafa am lu mu koy liggéeyloo fii ci wàllu tool yi mu ne fi nag ba bisu gàmmu fekk ko fi mu ne ca liggéey booba ba muy noppi ca liggéey ba xaw naa ngoone ci la wàññiku nag ñëw di tàggu sëriñ bi ngir dem ci ndigal loolu mu ko joxoon te muy di ko defe kàbbu gay ci la ko sëriñ bi nag joxe ndigal ngir mu toog Touba Belel di ko fi defee su ma juumul ci ni mu ko doon waxee yaakaar naa ne at mooma ni mu koy nettalee du sori 1975 kon booba la sëriñ bi tàmbali moom di ko woote fii ci Touba Belel di ko fi màggale taalibe yëpp di ko fi fekk ba ni nga xam ne noonu la fédération bi nga xam ne mooy fédération Al Maarif sosoo ci jamono yu 1991 ci la ñu tàmbali di ko fekk si fii ci Touba Belel di organiser bis bi ànd kook sëriñ bi ak mboolem bokk taalibe yi ndax lu jiitu loolu taalibe yi ak bokk yi rek ñoo daan ànd di taxawu bis bi di ko ànd ak sëriñ bi waaye nag ci jamono boobu fédération bi sosoo sëriñ bi daal di taxawal comité bi nga xam ne mooy jamayetu mu day fii suwaari Cheikh Abdou Lahad ci la fédération bi tàmbali kon di ànd ak sëriñ bi bis bi di ko dundal fii ci Touba Belel kon loolu di ñaari ndigal yoo xam ne nun am nañ ko ci muy ndigalul sëriñ Touba ak ndigalul Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo joxoon sëriñ bi bis bi taalibe yi itam xamee nañ ko noonu xamee nañu it njariñ li nekk ci bis bi ak tolluwaay bi ak yi nga xam ne sëriñ bi denc na ko ci ay xéewal ba tax na kon saa bu bis bi egsee lu ñu doon def danañu ko bàyyi fu nekk la ñuy jóge mbooleem fu daayira fédération ne wala taalibe sëriñ bi ne fa wala soppeb Cheikh Abdou Lahad sax ne fa ci tund wi ak fu mu mën a doon ñoom ñëpp danañ bàyyi seen i yitte ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi di ko dundal ba moo tax tey ji ñu ëpp ci taalibe yi gis nañ leen fi ñi fi teewut it am nañ yéene ji waaye xañ na jamono mooy xat léeg-léeg rek waaye mel na ni daal ñi fi teew wane na ne woote bi sëriñ bi woote moom
tàbbi na ci noppi taalibe yi te taalibe yi itam xam nañu njariñ li leen ci nekkal ba tax na at mu ne ñu ngi koy ànd ak moom di ko dundal kon loolu daal mooy taxawaay bi ci bis bi tey jii. jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ne si ne leeral nga ñu ko ci histoire bi nga xam ne si ne mooy fi gàmm gi tàmbale ba fi mu yegg si waaye ba léegi duñ la bàyyi te waxtaane woon li nga xam ne si ne mooy jëm ci communauté d'organisation bi bala ñuy ñëwaat ci li nga xam ne si ne mooy bis beeg lim làmbool waaye communauté d'organisation bi nga xam ne si ne fédération Al Maarif taxawee na ko ci liggéey bi nga xam ne si ne mooy liggéeyu gàmm gi rassembler daayira yi ba fu ne waaye jóge fa comme noonu nga ko waxee looloo boo ñu ci mënoon a indi tuuti ay leeral. waaw noonu nga ko waxee fédération bi ñu ko sosee ci at yooyu ma lay wax du sori 1991 bi ñu ko sosee ci lañu tàmbali di ànd ak sëriñ bi ci bis yi nga xam ne dañu koy woote lu demee ni gàmm wala lu demee ni màggalug Touba wala bisu Cheikh Abdoul Ahad bi ak mbooleem xew-xew yi nga xam ne day am ci kër sëriñ bi am na fi yeneen xew-xew yoo xam ne organisé nañ ko newut ci biir dëkk bi dem nañ fi fu demee ni Ndar dem nañ fi fu demee ni Dakar ak yeneen xew-xew yoo xam ne taxawu nañ ko ci biir liggéey boobu nag nga xam ne fédération bi da koy ànd ak sëriñ bi ci bis yooyu ci baaxuk sëriñ bi ak mën a dimbale nit ki ci li muy def moo tax am yenn jamono sëriñ bi woonu daal ne dafa bëgg ñu taxawal benn comité d'organisation boo xam ne dañ tànn mbooloo moo xam ne ñoo koy jiite ànd ko ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir fédération bi ngir bis yi nga xam ne danañ ko taxaw ci kër bi ñu mën koy saytu di ko taxawu ci na nga xam ne noonu la gëne ak na nga xam ne noonu la ware moom ci boppam moo bind ci aw këyit tur wi mu bëgg ñu tudde ko comité d'organisation bi tudde ko jamaayatu mudifi suwaari Cheikh Abdoul Ahad muy mbooloo mi dalal ak di teral gani Cheikh Abdoul Ahad yi comité d'organisation au service de Cheikh Abdoul Ahad muy kon loo xam ne sëriñ bi moo nu jox ndigal wax nu itam na mu bëgg mu tëdd ni népp ci la fédération bi woote am ndaje kon daal di yaatal comité d'organisation bi te taxawal ko sos ci ay bànqaas ba bànqaas bu ci nekk la mu war a saytu ak la mu war a taxawu mu mën koo taxawu defe naa lii ngeen di def muy bokk ci wàllu culture ak communication yooyu yëpp ay bànqaas la yoo xam ne yu bokk la ci biir comité d'organisation bi ba booba loola amee nag ci la ñu tàmbali kon di taxawu gàmm gi itam boole ko ci calendrier yi nga xam ne moom la fédération bi di taxawu at mu nekk kon loolu doon lu nu miin loo xam ne depuis sëriñ bi taxawalee comité boobu ci la ñu tàmbali mboolem événement bu nekk ñu wutal ko calendrier boppam boo xam ne saa bu egsee nu rëdd ci yoon woo xam ne baaxoo nañ di ca dox ba nga xam ne kenn ku bokk ci biir comité d'organisation boobu da nga mën a ànd ci biir liggéey boobu da nga xamit taxawaay ba nga ca am la nga ca war a def ak fa nga ca war a nekk ak la ca war lépp da nga ko mën a xam bala ñu cee egsi kon loolu it mooy taxawaayu comité d'organisation bi ci biir gàmm gi ak yeneen événement yi nuroog moom. waaw mu mel ne loolu tamit leer na kon bu ko defee rek ñu dugg ci li nga xam ne si na mooy solos bis bi ndax comme noonu nga ko waxee Serigne Touba moo ñu ko digaloon Serigne Abdoul Ahad digalaat ko Serigne Cheikhouna ñu koy màggal kon ñaari ndigal la waaye guddi gi ku ne xam na ne kenn koy defal kenn la ci ñun waaye kenn la ci li nga xam ne si ne mooy yoonu lislaam kon boo ñu doon dikkalaat ci solo ci nga xam ne si ne guddi gi am na ko ndax tamit bu ñu waxee gàmm it waxuñu xëy na lekk ak naan ak kii dem waaye am na ci xeet yoo xam ne si ne war nañ ko ci gën a mën a dundale loolu looñ ciy soññewaat incha allah. waaw bis bi di bisub gàmm wala guddi gi di guddi gàmm de guddi la goo xam ne ku gis ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni mu ko daan taxawoo da nga xam ne guddi la gu bëree bëri ay njariñ ndax noonu ñu ko waxee sëriñ Touba moo ko woote woon daan ko dundal ahyaytu mawlidan nabi min asasin muy kon lu yàgg loo xam ne dégg nañu fat yi sëñ Moustapha am sëñ Abdul Xaadir di nettali di wax ne dégg na sëriñ Abdul Xaadir di ko wax naan boo ko sëriñ bi tàmbalee léegi nangami at la nee na bay egg ci ne ren la ci téeméeri at ak juróom fukk kon loolu wone na cosaan li mu am ak fonk gi nga xam ne sëriñ bi fonkoon nag ko ba saa bu misaan egsi mu koy woote rawatina jamono yi mu nekkee njaareem di ko woote mag ñi di jóge fu nekk di ko fekk si njaareem di ko ànd ak moom ñuy jàng ay xasaayit sëriñ bi ci boppam moo rëddoon ñi nga xam ne noonu la bëggee ñu dini gàmmoo defare kuréeli xasaayit yoo xam ne ñooy jàng xasaayit yi ci pénc mi ak kuréel boo xam ne ñooy jàng siiratu nabawi di wax jaar-jaar yonent bi ak ay tedd nga am ak
ay cosaanam ak càllalaam ñu di ko wax nit ñi ñu di ko dégg. mu wut mbooloo moo xam ne itam ñooy féetewoo ñooñee di def loolee ñu di leen defaral ay berne ak ay xéewal di leen fekk ci penc mi di leen ko jox. wax nañ ne sëriñ bi ci boppam daana dugg ci biir kër gi di tàngal warga wala yu ni demee di fekk ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yi mu di leen ko jox ci loxo boppam. daana dugg ci biir kër gi it di wut ay addiya loo xam ne lu ñu mën a jariñoo la di fekk ñiy jàng xasaay ji ci penc mi mu di leen ko jox. boole yemut ca loola waaye dafa boole bind ay xasaayit yoo xam ne xasaay gu ci nekk daf cay wax njariñi guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne kon mooy guddi gi nga xam ne moo gën a màgg ci guddi yi ndax niñ koy waxee guddig laylatul xadr guddi gu bari ay njariñ la waaye niñ koy santaane mooy dañoo santaane ku ko dundal xatta matla il fajri maanaam bu guddi jotee nga tàmbali di jàng alxuraan ak mboolem lu baax loo xam di ko def di ko dundal ba fajar jot. waaye bu dee guddi gàmm nag loo ci dundal rek day daal di taxawaay boobu moom donte fukki minute nga ci dundal sax ndax ni ko sëñ bi waxee donte da nga cee jàng benn aaya wala nga yëkkati ci benn dërëm joxe ko wala nga fekk kuy gàmmu nga yëkkati dara ca teraanga rek jox ko loola rek dana doy sëkk ay ngëneel ak ay ndam dana doy sëkk ak pajuk aajo. lépp lu ci waay faj saafara woo dana ko mën a saafara lépp lu ci waay xëcc ci ay yitte dana ko mën ndax guddi la goo xam ne mooy njotug mboolem doomu aadama yi du ma ne mboolem jullit ñi waaye bépp doomu aadama bi dund ci kaw suuf rek guddi gii nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna mooy sam njot ci mboolem tënk-tënk yi ak li ngay ragal bu ëllëgee ndax lépp luñ daan bokkaale suñu borom wala di ko def tamit lu neexut woon sunu borom ci kaw suuf di lu mën a sànq doomu aadama yi mën a sànq àdduna bi lépp kero bi yonent bi ganee àdduna ci la loolu lépp naax saay sawara wu rëy wa nga xam ne dañ koo taaloon ca Kisra ca iwaanu Kisra muy barab ba nga xam ne buur bi nga xam ne moo jiite woon Perse yi ëppoon doole ci àdduna bi sawara wi nga xam ne tàkk na ay junni at ñu di ko jaamoo ko màggal kero bi yonent bi ganee àdduna kero la fay ñu xam ne kon loola moom daanu na te deetu jóg ba mukk ak mboolem yi nga xam ne yu suñ bi daan bokkaale suñ borom la wala mooy sànk doomu aadama yooyu yëpp kero la ko suñ borom nasaxal ngir wane ne kii gën a jamono kat mooy xett laa kon bi nga xam ne képp kuy dox ci kaw suuf sa xettaliku tey ak sa xettaliku ëllëg ci moom la ne te loola tàmbali na bis bii mu ganee jamono kon loolu màggal ko ak yëkkati ko ak wane ko bis la bu am njariñ boo xam ne lépp lu ci waay def rek suñ borom dana la ko fay te lu ci waay defit loo ci yéene rek da nga ko ci mën a am bu dee da nga cee jàng benn aaya baax na bu dee da nga cee jàng benn salaatu ala nabi baax na rawate na nag boo ko fanaanee dundal ba bët set Sëriñ Saaliw waxoon na ne guddi gàmm yamale ko ak guddi ga ko jiitu woon wala ga ca topp dara jëru ko ci ab jullit loolu la mu ci jublu mooy bu doonut bàkkaar bu ñuy toppee nit it doon la lu bari ay njariñ loo xam ne nit ki waru koo bàyyi mu jàll rek te profité wu ko ndax lu muy sonn ci at mi yépp di ko wut mën na koo am ci genn guddi googu kon nag màgg na ci moom màgg goo xam ne waru koo bàyyi mu jàll nam bàyyee woon guddi ko jiitu mu jàll. ok jërëjëf Baye Dame kàddu yi am na solo torop li nga xam ne siine rek moom la ñuy tëje rek nga xam naa mooy kàddu yi dénkaan ak soññe rek ak ñaan ci li nga xam ne siine it mooy ndaw ñi nga xam ne siine ñëpp ñi ngi ci biir fédération Maarif ci daayira yi nga xam ne siine ñoo nekk ci fédération bi yëpp comme noonu nga ko waxee ñu dénkaat leen ak soññaat leen ci li nga xam ne siine mooy liggéey bi. noonu nga ko waxee day bis bii day bis la boo xam ne ba ko sëriñ bi santaane rek la taalibe yi jóg daw jëm ca booba ba léegi it jóguñu ci di ko jéem a dundal ak di ci jéem a dab bëgguk sëriñ bi ak mbégam waxtu wu ne ñëw nañ ko fi ñëwin wu nekk it ñëwee nañ ko fi moo xam jamono ju naqari la moo xam waxtu xat la ak waxtu wu mën a doon sun borom nag defal nu ci tawféex nuy dox ca loola ngir ndigalal sëriñ bi la ba agsi ci jamono jii nga xam ne ci la mbooloo yu demee ni seen mbooloo yi muy soldaar yeeg ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci organisation bi te di ay ndaw amee taxawaay bii nga xam ne nag mooy taxawaay bi nga xam ne bari na luñ doon sàkku ci bis bi ak di ko ci mébét ak di xemem mu am ci seen taxawaay yooyu dimbale nañu ba loolu man cee am kon loolu di ak sant bu baax a baax a baax nu koy sant mboolem gone yi nga xam ne
ñoo nekk ci biir comité d'organisation boobu te bokk ci biir daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci mbir Maarif ak fu ñu fi mën a ne muy taxawaay bu rafet di taxawaayu jàmbaar boo xam ne at mu nekk day yokk waaye wàññi ko wut ci di jéem a góorgóorlu ci li sëriñ bi santaane ak ni mu bëgg bis bi ba gis nañ kon yeesal yi nga xam ne xew na ci yëpp loolu nag kon noo ngi ciy sant te di leen ci soññ bu baax a baax donte xam ngeen ko waaye ngeen gën koo jàpp rek te gën koo fonk te nu xam ne àdduna moom dara ëpp fi solo liggéeyal sunu borom sax ci ndigalu sunu borom yi ak jëf ay ndigalam dara ëpp ko ci solo te mel na ni lii bokk na ci yooyu te bokk na ci li gën a wér ndax loo xam ne ñëpp am nañ yàqeen ci ne lu ci waay def sunu borom dana la ko fay kon loolu amatul lu ko gën a wér kon lu ngeen ci góorgóorlu rek doyut te bu ngeen xoolee mag ñi ngeen ko àndal fii ngeen toll rek lañ tolloon am cawarte lool amul taxawaay di góorgóorlu lépp ñu di ko def waaye boo leen xoolee tey jii da nga gis ne cawarte googa la ci ëpp wàññiku na te day gën a wàññeeku rek yéen ñi itam loola rek mooy seen mbir lu ngeen ci man bu leen ko yeexe lu ngeen ci man na ngeen ko gaawee lu ngeen ci man it loolu luy jeex la loo xam ne saa bu la ko suñ borom joxee jox na la wurusu ngalam woo xam ne mën nga caa jënd àdduna ak la ca biiram kon bul ko yàq bul ko foye waaye na nga ko delloo suñ borom moom la ko jox ngir bu ëllëgee du doon rëccu gooy rëccu wala rëccu goo xam ne ñi la xamoon danañ la ko rëccul ngir xam capacité yoo amoon wala taxawaay yoo mënoon a am nga waroon koo am ci mbooloo waroo koo am ci taxawaay yii te amoo ko ba loola dañ loola ak rëccu lay jur ci doomu aadama te dara jëru ko kon noo ngi leen koy gën a fonkloo di gën a yëg yi itam taxawaay bi ngeen ci am te ñaan sëriñ bi mu nangul leen te nangul nu te kàttanal leen te sàmm leen aar leen ba fi ngeen bëgg a àgg yëpp ngeen mën faa àgg te ànd ko ak sëriñ bi ak mbooleem bokk taalibe bi yëpp jërëjëf. ok jërëjëf Baye Dame Diol kàddu yi am na solo trop kàddu soññi kàddu ndénkaan yi ak kàddu yi nga xam ne si ne mooy kàddu leeral yi nga xam ne si ne moo tukkee ci bis bi comme ni nga xam ne si ne noonu la ko waxee sànq rek tey jii ci gàmm gi lépp loo xam ne si ne rek xew na fi incha allahu rabbi fas yéene nañ du leen raw ci li nga xam ne si ne mooy site internet Soldar TV comme ni nga xam ne si ne noonu lañ leen ko defee seq ak Baye Dame waxtaan noonu la ñuy defee noonu ci waañ wa ak li nga xam ne si ne it noonu la ñuy dundale guddi gi ci ziar bi nga xam ne si ne fédération bi dina ko def waaye tamit barsan bi nga xam ne si ne dinañ ko fi taxawee naka noonu njàng mi nga xam ne si ne it fas yéene noonu koo amal ba suba incha allahu rabbi ngir dundal guddi gi ci jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ni nga xam ne si ne noonu la ko sëriñ bi bëggee kon yéen ñi ngi leen di wax ne rek ñi ngi leen di joxaat dig daje ba ci kanam ci yeneen jataay yoo xam ne si ne incha allah dinañ ko amal fii ci kër sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Abdou Ahad fii ci Touba Belel ci gàmm gi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.